auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk yi ñu baaxoo topp fii ci seen site Siweul TV ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonente bi sant Serigne Touba suñu wasila di ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha suñu xalifa yàlla yàggal ko suñu kanam ba li mu naa lay liggéey Serigne Touba lépp yàlla def ko mu yeggale ko coobareem ba naara yeneen ba yeggale ko ginnaaw loolu ñuy nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xam si ne ñu seetaan fépp ci àdduna bi biir réew mi ak bitim réew di ci jagleel am nuyoo waa Touba ak Simi Samba ak waa daayira Nour Absar ak waa daara Hizbut-Tarqiyyah Daara Xuddus ak mboolem daara yi nga xam si ne ñu ngi topp jataay bi mu jataay bi am solo tey nag ñu ñëwaat ànd ak mbokku taalibe beneen jàngkat kuy yëngu ci njàngum xasida muy Serigne Cheikhouna Samb doon koo xamante si ne yoon wi miin na ko Sénégal miin nañ ko Afrique gi miin nañ ko Serigne Cheikhouna Samb tey moom la ñu àndal jataay boobu di atu xasida yi kon xam naa Serigne Cheikhouna dañ lay bàyyi rek nga nuyoo mbokk yi ñu seetaan su ko defee ñu doog a jublu ci waxtaan wi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني barke borom Tuuba ginnaaw bi nu sante yàlla sunu borom tabaaraka wa taala jul ci yonentam bu tedd ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama di gën a yeesal ak sunu yaakaar ak sunu njëbbal ci Seexuna Seexul Xaddim ñaanal sëñ Muntaxa sunu xalifa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko di beral nuyoo képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel émission bi ñu koy defee ci Siweul TV di ñaan murid boo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel ak ku ko dul bàyyi xel sax fa nga nekk yàlla na la fa sunu borom defal jàmm ci barke sëñ Bamba di siyaare sunuy waajur di ñaanal ñëpp jàmm barke borom màggal gi. jërëjëf Serigne Cheikhouna Samb ci nuyoo bu yaatu bu am solo boobu. xam naa dañuy daal di door waxtaan wi rek kan mooy Serigne Cheikhouna Samb ak fan la ganee àdduna fan mooy cosaanam. jërëjëf sëñ Abdou Fatah kan mooy Serigne Cheikhouna Samb moom boo na ko laajee dinañ ko sawar a wax ndax it li may faral di wax ci émission yi bari rek dama naan nit ki boo koy laaj te laaj ko ci li mu xam pour mu tontu la dina yomb lool Serigne Cheikhouna Samb moom cosaanam lépp Touba la Touba la gënee jamono fi la defee lépp. moom cosaanam Touba la gën a jamono fi la defee lépp daanaka loolu rek doy na adresse Serigne Cheikhouna Samb sëñ Abdou Fatah jërëjëf. sëñ Abdou Wahab waaw jërëjëf sëñ Cheikhouna sëñ Cheikhouna Samb bu ñuy laaj tey sëñ Cheikhouna Samb lan moo ko motivé ba mu doon jànkatu xasida lan moo ko motivé ak tamit kañ la ko tàmbali. jërëjëf sëñ Abdou Fatah waaw loolu moom li ko jiitu mooy bëgg gi moom moo ci jiitu lépp ginnaaw donne gi nga xam ne dañ ko doon suñu kilifa ndax it suñu kilifa buñ ko nekkoon it ñu gën a jamono fekk ñu ne ci ñoom tam te amuñu ci ak bëgg it duñ ko doon waaye dañoo topp seeni tànk am ci ak bëgg loolu moo sabab wax dëgg yàlla ñu doon ko yàgg na nag ndax it su ma juumul mën naa ne ba na amee juróom-ñaar at ba léegi ñu ngi ciy nam na bi du tey yàgg na lool. tabaarkalla macha allah sëñ Cheikhouna sëñ Cheikhouna tamit bëggoon nañoo xam ba xam bi muy door jàng ci lan la doore ndax am na ñoo xam te ne ñuy door ci njàngum aw am ñoo xam ne dañuy dooree kuréel am ñoo xam ne dañuy door rajas loolu yi bëggoon nañoo xam sëñ Cheikhouna lan la tàmbalee am njàngam. jërëjëf sëñ Abdou Fatah waaw ñun sunu njàng nag ci njàngam aw la tàmbalee ndax dafa am sama mag joo xam ne ñoo bokk benn papa ñu koy wax Serigne Mouhamadou Mbaye nga xam ne moom bokk na ci Touba ci tuut tànk yi fi njëkk a roy Xaadim Gueye jàngkat jamono boobu nag ñun ay tuut tànk lañ wax dëgg yàlla bokk ak moom kër gi muy toppandoo njàngam sañ Xaadim Gueye ñu ciy ànd ak moom daanaka loolu mën naa ne moo ñu gën a kii sax bañ dugg ci njàng mi ndax xam nga xale moom bu juddoo rek fekk waa këram di def benn affaire ci loolu rek la xelam di jublu daanaka moo ñu motivé ba ñu dugg ci daal sëñ Mouhamadou Mbaye moom. kon sëñ Mouhamadou Mbaye ñu ngi koy ziar bu baax moom di ko ñaanal yàlla defal ko tawfeex fu mu mën di nekk. sëñ Cheikhouna Samb xam naa sëñ Abdou Wahab la. waaw sëñ Abdou Wahab Diawara waaw sëñ Cheikhouna Samb. ba léegi tamit xam naa kon ci sëñ Xaadim Gueye ci nga dale am njàng ci ay daajam di ko roy. lan ko ànd ak sa mag jooju ci li ñu jotal léegi.
waaye bëggoon nañoo suñu Cheikhouna Samb ndax benn jàngkat la mas a aw wala daan aw ay jàngkat yu bari. waaw xam nga ñun moom aw nañ jàngkat yu bari awuñ benn jàngkat aw nañ daan nañu jàngkat yu bari loolu sax ndax it jamono bi ñu door booba dañoo nekk ay ndaw yoo xam ne wax dëgg yàlla boobu jàngkat yi ñu soxla ci seen ginnaaw nag wax dëgg yàlla booba bari na nga xam ne daanaka kenn ku ci am programme booba sax ñun mën naa ne amuñu woon jàngkat fixe boo xam ne sax moom la ñu àndal ndax booba ku ci am programme rek wax dëgg yàlla boo nu woowee fekkuñu ci benn yitte dañu koy bàyyi ñëw ci sa yitte ba sa yitte mat ñu delluwaat suñu yitte ndax booba dañu ko boole woon it métier téer lañ ko boole loon saa bu nit amee jàng wax na ko noo am yitte joo xam ne mën nañ caa dem danañ bàyyi suñu yitte ñëw ci kooku bu yitte mata ñu delluwaat suñu yitte tubaarkàlla xam naa kon dañuy bàyyi rek nga ubbil ñu ci benn xasida boo gën a jekku rek bu ko defee ñu daal di continuer incha allah bismillahi rahmaani rahimi allahuma salli ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa habli barakati ismika allah subhanaka wa taala wa barakati ismi sayidina wa maulana muhammadin alayhi salatu wassalaam wa barakati xayrihima min jamil ajmaika tabaraka wa taala wa ajmaihi sallallahu taala alayhi wa sallama anta rabbi wa kunta li bi widaadi laka sukuri li jannati bi midadi anta rabbi wa kunta li bi widaadi laka sukuri li jannati bi midadi laka sukuri ala jami'il halalin suqtaha li jannatin sasadadi laka kulli sabaxa in ayatan minka sarmadan ya imadi habli ya dara an ado masurorin li habibi bihi alayka i'timadi minka abghilo salamay wadodin sibaqa'in yakunu li bimuradi hunya dara saridan wa amanin hurya li anil waba wal jaradi mudali min kama asha fi dawamin wa bi khatir fa'il hula bin firadi minka abghi bil intiha in salamay wasi'in lil malal kiramil ibadi daimu gutub liyarida bi'ali wal tubasir khairal wara bimidadi inna sal jodi wal ula wal jamali malikal mulki zal huda wal kamali la yukhul bi sukuri wa sakur wa bihi rumtu sughra bil halali li yasahul halal dun
شهاب وبغاتي يزيل كل الضلال هدم در عن جنابي دواما وبخير يجود لي ذا جمالي مد لي فضله بخير انتهاء بنبي الكريم دون اختلال حمد يا دار لي الذي ساق فضلا برسول الأمين لسات سالي مدلي مالك تكارم باخ شاقتراب منه بخير انفشالي ملكتني ورا نبي مرادي قلت هذا شكرا بخير اختيالي دائم اكتب له سلامي ودود عن جنابي وعن جناب عيالي أذهب الضر مالكي عن جنابي وجناب العيال زال العنابي للذي ملكه يدوم سروري وكفى كل الأذى في اخترابي للإله الكريم حمدي وسكري صلاة على نبي باخترابي هدم الله بنية در عني وبخير الورى الأزال العنابي من بالعلم والمنى ما بغى بالذي ليس ينتمي لانسلابي حسم المالك بخير البرايا خير نصر على العدا بانخلابي مدح ربي ومدح خير مصلي خاد لي جملة المنى بانخلابي مد خير صلاة دون انتهاء مع سلام يناجيا قد خلا بي دائما لي الذي كتبت به لي خير إبغا لا ينتمي لانسلابي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين addi Seexul Xadiim. jërëjëf sëriñ Seexuna Samb ci xasida gu am solo googu anta rabbi wa kuntali bi daal di ci xasida gu am solo njàngin wi it doon njàngin wu yéeme ndeysaan xam naa ñu ngi ko xamoon daaj bàyyi ma suwaake bi waaye njàngin wu yéeme na lool tubaarkàlla bég nañ ci loolu sëriñ Seexuna ci mag ñooñu ci dala woon te sëriñ Seex Fal Xataaba ba ci sëriñ Maxtaar Mbay ba ci sëriñ Mut Samb mag ñooñu noonu man mag la ci sëñ Seexuna gën a jublu am njàngam wala moom mag ñëpp la jublu. jërëjëf sëñ Abdou Wahab Dia waaw xam nga mag ñi moom du ñàkk sax koo xam ne moom am njàngam moom nga ci gën a jublu waaye ñi nga tudd ñëpp. ku mel ne Baye Matar Mbay Baye Seex Fall Xataaba Baye Moussa Thioune Baye Mat Samb ay Baye sëñ Wadd ay Baye sëñ Jëmooy ndax ñoom ñëpp dama leen di suivre ndax man njàngam mag daf ma yàgg a neex ba jamono bi may wax ak yow sax njàngam mag laa jàng ndax façon njàng wi ñuy jàng mën naa ne moo fi jiitu sax suñuy waajur ndax suñuy waajur ci boppam sax ci la ñu teete waaye nag ku ci mel ni Baye Mouhamadou Samb moom nag am njàngam lan ci gën a suivre daal ndax moom mag ñi nag ñëpp a ñu neex wax dëgg yàlla ñoom ndax ñoom li ñuy jàng dafa am solo waaye moom daal am njàngam daal lañ ci gën a bàyyi xel daal ba lu ci bari daal daanaka moom sax la ñu toppandoo ci am njàng lu ci bari waaw lu ci bari waaw
tubaarkàlla sëñ Seexuna xam naa kon loolu moom mooy firndeel na kon njàng mu metti moom xam naa ñu ko gën a ñemee sëñ Seexuna sax mu bëriwut waaw xam nga damay faral di wax naa njàng mu mii nii tappale ci yombut fi ne tey ji boo ci duggoon sax ba ci biir nga bëgg a tappale mënta nekk faaw nga jàng yow booy jàng sax doo xam loola jàngaloo moo tax moom faaw moom metti bi moom faaw nga koy def daal ba maanaam ba dootoo ko yëg ba boo koy defee dootoo ko yëg fi ne mën ngaa teg lay guddi di ko jàng lu metti te doo ko yëg ngir départ ba yaa ko invité ci sa bopp daal ba mu dem ba wax dëgg yàlla ba noo ko mën a defee doo ko yëg daal tubaarkàlla macha allah mas nañ ñoo dalal fii benn invité sëñ Sidi Gueye ba muy wax dafa tuddoon ne ñi fi gën a ñemee njàngu mag ñi te ci metti ak ci kawe ga jàng ko mu mel na mu mel ca dayoo ba ak na njàng mu war a toll ba muy lim booloon na si Seexuna Samb ak sëñ Ousmane Diouf léegi loolu sa baat dañ koo dégg léegi muy baat boo xamante ne ci ni nga xamee wàllu kàddu xam na ne baat bu amul tak macha allah maanaam jolli na loolu sëñ Seexuna Samb naka la ko liggéeyee ba am ko maanaam baatam daf koy tàggat wala ni mu wax léegi ci lay jaare di jàng mel ni metti ba yàgg mu tàmm ko waaw tàggat gi moom mënul ñàkk ndax loolu ma ngi naan bala nga kaala ci ndigal yi njëkk door a dem ci baat loolu it wax dëgg yàlla jëfandikoo ko ci ndax it bi may door am na benn magu jànkat boo xam ne dañuy mas di waxtaan mu ne ma li ma lay conseil mooy jànkat bu mag boo fekkati muy jàng toogal nga aw la ngay def moom du lu koy jariñ yow mi koy def lay jariñ daan ne ma di nga ci am baat te di nga ci am ngërëm loolu nag wax dëgg yàlla ñu topp ko ban ko toppee rëcc woon ko nag wax dëgg yàlla ndax it baat moom loo ko tàmmal rek mooy wéy saa soo nekkee ci ñoo xam ne dañ seenam jàng dañ koy def nii rek du jóg du yemale ko foofu rek sa baat foofu la yem waaye booy nekk ñuy def nii di def nii sa baat day mën a côté yëpp xam ne njàng moo fekkee bu fekkee njàng mii la dañ ci mën a bokk bu dee meer dañ ci mën a bokk loolu moom looy tàggat la wax dëgg yàlla sëñ Seexuna moo mel ne tudd nga léegi benn jànkat boo xam si ne wax nga ne mooy sa référence moom nga ëpp looy déglu ci njàng mi muy Sëriñ Mut Samb loolu rek mooy firndeel ne ci njàngkat yi gën a ràññeeku ci yoonu mu ci nga bokk ndax Sëriñ Mut Samb njàngam day doon njàng moo xam si ne ji liñ ci wax léegi rek moo ci nekk day am dayoo bu muy laaj mu toll ko ak uk métti loolu ci wàllu daaj yi ci ni nga koy jàngee looy répété la wala don la répétition moom yaakaar man su ma juumul yaakaar naa mosuma ko def répétition nii rek man ak sama kuréel nii ngir dara nii wax dëgg yàlla loolu te kasa sax bu ma ko daa jàng du lu ñu répété dañuy dem ba ci maanaam fi ñu ko war a jànge maanaam studio bi ñu ko war a jànge ñu toog man na leen nan daaj rek ñu isin te li ñuy isin sax borom studio bi day enregistré soo enregistré mën na ko enregistré ma déglu saa su ma ko dégloo ba na baax na man maanaam ko baax na waaye man ndax am na ci ñoo xam ne yow daanaka na nga koy bëgg sax ak ñoom seen bëgg-bëgg du tombé du mën naa bañ a bokk maanaam ko man de enregistré ma xool ba enregistré ba ma ne ko son bii de baax na lii moom yaakaar naa su génnee ñu bari danañ ko mën a déglu répétition boobu foofu lay doon waaye lu ci bari daanaka man damay fent rek ndax gars yi wax dëgg yàlla déggoo nañ déggoo goo xam ne daanaka lu ma way danañ ma tontu wax dëgg yàlla répétition moom du lu may def wax dëgg yàlla daanaka jot gi sax moo ko matewul ndax léeg-léeg daanaka yaa ngi ci bagage ñeneen ñi nga àndal ñi ngi ci yeneen yitte yoo xam ne maam dañuy fent répétition bi ne temps bi moo ko mayetul moo tax daanaka lu ci bari daal ci base lay feeñ daal tubaarkàlla macha allah sëñ Seexuna kon loolu day tekk ni rek don la ak yëg-yëg ngay jànge ginnaaw loolu sëñ Seexuna daanañ ko gis ci ginnaaw sëñ Cheikh Diop Mbaye bu ma juumul lu bari defe naa man ci laa xame woon sax sëñ Cheikh Diop Mbaye lan moo ko lié woon ak yow ba nga doonoon bokkoon ci groupe bi ko daan aw jërëjëf sëñ Abdou Wahab Dia xam nga sëñ Cheikh Diop Mbaye moom li ma wax sànq ci bàyyi mët sàmm rek moom it wax dëgg yàlla am njàngam bi du koy toppandoo di ko roy ak bëgg moo nu dugaloon ci moom te bëgg ko wax dëgg yàlla du ba tey jii mën naa ne day gën a yokk moom du luy mas a wàññeeku ndax it ba fi mu ne nii damay jàng ab son sax ñu nit dégg ko di ci werante naan Cheikh Diop Mbaye ko jàng ñi naan Seexuna Samb loolu dañ koy def lu bari bëgg googu nag wax dëgg yàlla maanaam moo waraloon loolu ñu maanaam ñuy ànd ak moom ngir xam ne wax dëgg yàlla moom mi de bu nu ànd ak moom ci façon njàngit bi ndax it moom it tànki mag ña la topp rek ku mel ne Baye Mat Samb Baye Fallou Ndiaye ni ñu ko daa defee la topp rek ba am ci lii ñun tam ñu daan ne ginnaaw moom ña la toppoon ba am ci lii nan ko dar rek saa suñu demee ñun tam ba am li ñu bëgg
daal di ber rek suñu beru du maanaam beru guñ beru teewut ba tey ñi nga ànd ak moom ndax su amoon tey ji yitte ci ñun woonu dañuy bàyyi suñu yitte dem wujju ko ca yitteem ndax mooy suñu kilifa ci xaside yi mooy suñu jëwriñ mooy suñu lépp jërëjëf sëñ Abdou Wahab jërëjëf sëñ Cheikhouna Samb loolu am na solo sa diggante sëñ Sédio Mbaye loolu lu am solo la waaye ñu delluwaat ginnaaw tuuti rek sëñ Cheikhouna Samb ci ban programme la njëkk a jële programme boppam ngir fal ku leen ko fanaanee njàng. waaw loolu su ma juumul gàmmo la woon 2002 gàmmo 2002 ci Touba la woon Touba guy siyaare gi ci Ngiraaneen guy siyaare gi ci Ngiraaneen foofu la woon gàmmo foofu la njëkkee engagé jàngi fanaan. waaw ndeysaan tubaarkàlla loolu am solo sëñ Sédio Mbaye ci mag ñi. ginnaaw wax nga ni sëñ Modou Samb mooy sa référence. ginnaaw sëñ Modou Samb man mag nga ci gën a jekkuwaat ab daajam. waaw ginnaaw sëñ Modou Samb moom Baye Abdou Khadir Seye. Baye Abdou Khadir Seye moom wax dëgg yàlla am njàngam daf maa neex loolu ba saa su ma jàng sax damay invité am njàngam ci sama njàng ngir bëgguma ko bëgg moom it li ma la wax rek xam nga loolu olof njaanaan xool lu ca njëkk tëca dafay lu wér péng ndax kii di Baye Abdou Khadir Seye Baye Mbët Samb sama waajur bu góor am na ci kaset yoo xam ne sax yaakaar naa mi ngi sunu kër ba léegi kaset carré yi moom moo ko enregistré woon ci rajo boppam maam muy Baye Abdou Khadir Baye Mbët Samb kenn ku ci nekk sama waajur fanaan na sa baas ba tey maanaam cofeel googu mu amoon ci ñoom nag wax dëgg yàlla nga xam ne kaset yi comme ni mag ñi daa def nga xam ne dañ daa toog ci ëtt bi nii teg rajo bi teg magnétophone bi nii jël kaset bi teg yokk ba mu sës nga xam ne ñun daanaka njàngam mag ñi daal man naa ne daal loolu daal bokk na ci li ñu gën a tuuse ci ñaar ñooñu moom ndax ñoom la ñu ëppoon daal lu ñuy dégg suñu waajur di ko di teg seen i bànd waaw bëgg googu nag wax dëgg yàlla dafa yàgg daal ñu daal dañ daa ñëw nag ñun toog ji wetam nii di teewlu rek ngir am ak cofeel ci kaset yooyu xam naa kon bu dee jekku nga ci benn daal sëñ Abdou Khadir Seye rek dañ lay bàyyi bu ko defee nga dañ ci laalal bu ko defee ñu barkeeloo ko yàllaahu bil mustafa sindiidi yàllaahu wa bi xalilika ibrahima yàllaahu wa bi karimika mu ساسالين خدر وبسهيب وإسماعيل الله وبسليمان نوح يونس اليساعي وسكري يا يحيى هود الله هارون يوسف ياسين وادم داودا وسلكفله سالوت يا الله ويوسف وبيساق وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبالملائكة ترا ثم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وصاحب النفق إسرافيل خابد أرواح الخلائق أزرائيل يا الله وبصحابة ثم الأولياء مهن والحاملين من الأخبار يا الله وبصديق وبالفاروق ثم بسي نورين ثم أبي سبتين يا الله وبصديق وبالفاروق ثم بسي نورين ثم أبي سبتين يا الله بمالك سلمسايا سافه يا بي حنيفة أحمد المحمود يا الله باللوح والخلم مخفوش ثم بأرسك العظيم وبالكرسي يا الله وبالقرآن وبالتوريت ثم بما داود جاء به والروح يا الله بلغ صلاتي وتسليمي الليل والآل وصحبي والأزواج يا الله وأسبلنا علينا ربي عافية وأبلنا الخصد في دار يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نجر رسل واكفنا سلالا واطرد لنا الجن وسيطان يا الله وكملا كل ما ننهو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورل لنا كل ذي سحب وسيارن ويسيرا كل ذي تعصير يا الله طول لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله
ودمرا كل داء تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا سما من كل ملكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله وافتنات مأخذة مهان سلسلة سدة والفقر يا الله إهانة خلة منزلة خلب وفاقة عطس والجوع يا الله وفتنة والوباء والخرق ما خرق والبرق ما شرق والكدي يا الله حر وبرد ونحب كربة نغم دلالة هرج والخم يا الله وهمة وخطايا دالة سلل والمزق والخسق ثم الخسق يا الله وخلة محجنون حيلة مرد ثم الجسامين ونقصان يا الله ومن خبيعة دنيا ثم آخرة ومن فدوه ما يا الله يا الله يا من على كل شيء خادر الوالل أرسل سيب الثواب الخير الله إني سألتك خلبا راسي المتواديا وعلما كثيرا نفي الله وتوبة قبلت مهمنا رفعت محسوجة صلوات بديني الله وكن ميسا لنا من سر حسد محسر فمن وسر عيني الله وسر سير وذر الخلق إنسهم ما جنهم وسوات سمي الله إني جعلتك في دار يازقتي حسنا حسينا فكن ملجاي الله فلا تكلني إلى نفسي وآلك كن مجيبني أيزما أدهوك يا الله وجل لساني وقلبي ساكر كمان عند الممات مع الإيمان يا الله صبر يقيني في قلبي بلا وجل حتى أحب لحق الحق يا الله ولجل الموت رات ومرات من كل سر وكرب داخ يا الله واحفظ لي الجسم عيسر فارقني في الخبر لا تبلينه الدهر يا الله وكن نذيري أني ذهن ما دفنوا جسمي فسرت وحيدا سما الله لا تنمو ما نمهي ما قد يراويني بلغ فيا كل ما أسوي الله ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولا واستر مائبنا والتف بنا وبها في الحول يا الله عنها تجاوز وإيانا ارحمنا فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برسق ما قبر كلها وسرا ومن كروب وخوف النجي الله لا تختبرها بما ليست بقادرة ولا تقائب رجاها فيك يا الله واسقنا ما من ماء كوثر من اخترت من جميع الخلق يا الله من كان يرشد ذا حي ويهلك ذا كفر وينصر من يعصاك يا الله محمد مسكي الخيار خائدنا لجنة الخلد يوم العصر يا الله عليه ذل وسلم دائما أبدا ومن خافه ليوم الدين يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين addi Cheikhul Khadim. jërëjëf sëriñ Cheikhouna Samb ci sindi di bu am solo boobu muy daaju suñu Baye Abdou Khadir Seye di ko ñaanal yàlla xaare ko ci àjjana yi gën a kawe te yokk ay leeram te taas ci barkeem ginnaaw loolu suñu Cheikhouna daaj bi de wax dëgg yàlla ku ko dégg rek day daal di xelam day daal dem ci sëñ Abdou Khadir Seye ci njàngin wi daf ko nuru lool warkal léegi ñu doon laajaat beneen ñu jàllaat ci beneen laaj bi mooy sëriñ Cheikhouna Samb ndax mos na faral di jàng rajas lu bari ci moom rek. waaw jërëjëf sëñ Abdou Wahab Dia waaw xam nga ab jàngkat moom maanaam li gën ci moom mooy mu fexe ba maîtriser ñaari côté yëpp rek muy njàngam aw ak njàngam rajas ndax léeg-léeg nga dem barab yoo xam ne doo ànd ak kenn te foofu kon rajas moo fay sës moo tax wax dëgg yàlla ñun fexe nañ ba njàngam rajas moom fexe nañ ba boole ko ci sunum njàng daal nga xam ne fi ne dañuy jàng njàngam aw ba ci digg ba sax ñu dagg ko ci rajas ngir bëgg a gën a maîtriser njàngam rajas ndax li ma la wax sànq nii rek nekkul ne jamono bu nekk yaa ñi ngi àndal barab booy dem rek yéen ay ànd moo tax fexe ba maîtriser ñaari côté yëpp day am solo daal loolu daal fexe nañ moom ba suñu borom dimbale nañu ci wax dëgg yàlla. Cheikhouna dañoo seetlu ne tamit ci biir njàngum si Modou Samb dafa mel ne bëriwut ay jàngar yu ne ci kuréel boobu de comme ni sëñ Modou Samb di jànge ca métti di waar xam naa njàng mu kawe ma ak yooyu dafa mel ne daal bu ñu koy xool daal dafa mel ne
wuur bi bari dafa mel ni xumbut daal dafa mel ni yoonu Baye Moussa Samb dafa mel ni Cissar sewut de. jërëjëf waaw jërëjëf sëñ Abdou waaw xam nga njàng mi waaw njàng mi fi ne liy problème bi maanaam li ma wax sànq rek faaw nga yàgg ci moom tant que yàggoo ci pour nga maîtriser ko du yomb moo tax it wax dëgg yàlla néew na xale yoo xam ne daal ñi ngi ci bëriwut ñi ci nekk ci xale daanaka mënees na ko wàññi ñi nekk ci beneen façon bi moom ñoo ëpp ñu nekk ci façon njàngin wi ndax it moom metti na te it wax dëgg yàlla joma koy def ñoom ñàkkuñu jom sax ñu am jom lañ waaye maanaam xam naa mais da leen a beneen façon njàng bi xam naa da leen a gën a arrangé rek waaw dafa gën a woyof ci ñoom rek nii nag moom day ñàkk moo xam ne tappale ci daa yomb daal ndax dafa xaw a metti dafa xaw a metti loolu moom daanaka moo tax boo am na nu muy demee rek boo moytu daal xool fa gën a oyof ngay dafa xam naa kii fa ndax daa xaw a kii dafa xaw a tar daal tubaarkàlla tappale ci yombut tubaarkàlla macha allah tubaarkàlla wax nañ ne mag ñi daanañ wax naan wax naan bu lamp yi tàkkut Baye Saliou Thiam moo fa di jàngkat waaye saa bu rajo yi fayee rek si mut Samb ak Cheikh Lo ñoo fa di jàngkat waaw seen baat daa joroon ci njàng mu kaay waaw loolu dëgg la ndax xam nga Baye Saliou am njàngam lu jëpp daanaka nii moo ci ëppoon booy déglu kasetam yu bari moom njàngam noobul la yoroon moo xam ne dafa àjjanaa lool macha allah yàlla na barki démb rek maa ngi waxtaan ak doomam Galas Thiam ma naan ko Baye Saliou de dafa am loo xam ne lu jafe la ndax sëriñ Daam Mbàkke mu sëñ Mor Penda wax na ko ci laabañam ne ko yow de suñ ñaari kër yi ëllëg ñoo jàkkaarloo ci àjjana te loolu du lu ndaw loolu du lu ndaw waaye li nga wax sànq nii xam nga Baye Cheikh Lo moom bu dee fond suñu borom da koo joxoon mu noonu kàddu suñu borom da koo joxoon daanaka mbaatam nee nañ ci mag ñi ko xam nee nañ daanaka amutoon yamuwaay ci kaw léeg-léeg da daa sóoraale sax ñi muy àndal moo tax mu daal limité baatam waaye baatam amutoon yamuwaay ku mel ne Baye Mat Samb dafa noonu la meloon kon ki la mag ñi la wax loolu moom lu wér péng la wax lu wér péng la wax noonu la demee woon ci ñooñu tubaarkàlla xam naa ku ci mel ne sëñ Cheikh Lo Cheikh Lo bàllaago moom it dafa mel ne des fois ñu dégg la ngay jàng ay daajam waaw Baye xam nga Baye Mat Samb Baye Cheikh Lo la doon roy ba ci yàgg mu xaw a def nii tuuti Baye Mat Samb ci Baye Cheikh Lo la génne ndax fi ne koo fi gis muy jàng rek ñàkkut ci ko génne dëgg la ndax suñ borom moom suñ borom ci boppam moo doxale àddina noonu àddina moom toppante la rek escalier la rek nii rek ngay defante moo tax moom nii rek dëgg la àddina moom noonu rek la dëgg la jërëjëf xam naa mbokk ñu seetaan ci seen site Siweul TV ñi nga àndoon ak tey Serigne Cheikhouna Samb di jànkatu xasida bu mag ñu nuyu mbokk ñu seetaan yëpp rek fépp ci àdduna bi di ci beral loxo waatu ak seen Samb ak waa daara Hizbut-Tarqiyyah Daaru Xudoos ak mboolem daara yi mboolem soppe yi nga xam si ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi sëñ Cheikhouna xam naa daaji Baye Cheikh Lo yi bu ko defee boo ci mën a jël rek su ko defee fàttali ñu ci tuuti macha allah. سكوت أمري وزن بالأسيم لرب الخدير غفور رحيم فكن مسكيا لي وابلي منى بجاه نبي سكوت أمري وزن بالعزيم لرب القدير غفور رحيم سكوت أمري وزن بالعزيم لرب القدير غفور رحيم فكن مسكيا لي وابلي المنى بجاه نبي الكريم وصلي عليه بخير انتهاء وصلي سلاما عليه يدوم وكن لي وليا هنا وغدا وكن لي نذيرا فإني حديم وكن بي لطيفا وابلي ردا وكن لي غفورا فإني مليم
وكن لي معينا على مدلبي وكن مقدرا لي فإني شئيم وهب لي سراحا وهب لي تخل ونوّر جناني وزدني علوم وهب لي نجاة وزدني علا وابري سخامي وفارق هموم وهب لي نجاة وزدني علوم وهب لي نجاة وزدني علوم وهب لي سراحا وهب لي تخل ونوّر جناني وزدني علوم وهب لي نجاة وزدني هدى وأزلي أموري وزدني نائم وأخرج حيوبي وزدني علل وأبري سخامي وفارج خمام ولا تخزيني خني مالكا ولا تفدرني بكوني لئيم فإني لئيم أزير الهوى واصل ولكن إلهي عليم وافية هاب هنا وخدا لنا ولمن لي هدى ينتقيم وصلي صلاة على المصطفى وسلم سلاما عليه يدوم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke xasida yi tubaarkàlla macha allah sëñ Cheikhouna njàng mi am na solo lool tubaarkàlla Baye Cheikh Lo bi tubaarkàlla macha allah lii moom day firndeel li nga wax ne mag ñëpp ngay déglu maanaam ku dégg njàng rek du xam man mag nga ci roy sax waaw ku dégg njàng wacc jàng da jàpp ne moom nga ci roy. wax nga dëgg wax nga dëgg. tubaarkàlla loolu bëgg nañ nga indi ci ay leeral lan moo koy defal jàngkat bi. maanaam waaw mooy loolu mooy li ma la wax sànq rek nee naa lu mu ci mën a doon moom bëgg rek moo ci jiitu. fi de xasida gii ma doon jàng nii. yàlla xam na ne bi ma koy mokkal su ma juumul. boobu daanaka bu ma romb fukkat it bëriwul. waaye fii ne mokkal gu ma mokkal moo tax sax bi ma koy jàng. ma ci doon juum lu bari. ngir mokkal gu ma ko mokkal barke xasida yi. dama ko yàgg mokkal. waaye li nga wax sànq ci mag ñi rek maanaam bëgg gi rek. mbir moom bëgg jariñu ci. muy ki ne ci leneen ak lu mu mën doon ci àddina rek. ba ci métier mi ngeen ci def rek lii yëpp bëgg ko waral rek. waa barke xasida yi mbir moo bëgg jariñu ci. te xëcc moom bu yàggee bu daggul rek day daal di dikk. moo tax ñun daal wax dëgg yàlla ñu ngi ci njàngu mag ñi daal. ñun moom ñu ngi ci wax dëgg yàlla. tubaarkàlla am na solo yaa ngi si njàngum mag ñi waaye xam naa lu ci mel ne si Mour Samb yooyu moom jàpp naa ne di nga ci wéet moom ndax gars yi dañoo bëgg mu noobul lool. dëgg la dëgg waaw gars yi da xam nga rek xam naa ñoom da ci am ñoo xam ne nag moom xam nga kenn ku nekk ak li nga joie rek. xam naa du ñàkk sax ñeme koog yooyu xam naa joie la rek. ndax am na ci ñoo xam ne façon njàng bi lañ gën a kii am na ci ñoo xam ne njàng mi lañ gën a kii xam naa dafay loolu rek. loolu noonu la demee rek waaye xam naa du sax ay xeeti noobu rek yooyu noonu déedéet. man pour man daal demeewul noonu sax. dëgg la xam naa joie la rek. tubaarkàlla sëñ Cheikhouna loolu am na solo li ñu ci leer am na solo loolu waaye ci wàllu baat. baat lan moo gën ci wàllu baat ba nga xam si ne boo koy def sa baat dina am solo wala bu dee looy jëfandikool tamit nga baax ko mbokk yi téléspectateurs yi nga xam si ne ñoo seetaan jotaay bi. jërëjëf sëñ Abdou Fatah man nag wax dëgg yàlla man moom jëfandikoo ko dara man moom daanaka li ñu wax ne baat moom lay bañ lépp sax moom laay def naa bu dee glace dama koy naan te xam naa ay nelaw it mën naa ne bërilewu ma ko wax dëgg yàlla gaa ñi ma àndal sax dañ ma koy wax léeg-léeg ma war a fanaane jàng sax gaa yi nelaw ma toog nii ba heure bi mu war a génn jot ma génn ñu naan ma yow ab rëboo nga doo nelaw ak mën na leen wala lancim dama ko tàmmal sama bopp rek lépp tàmm la xam nga yaram moom lu mu xas miin lu mu xas tàmm rek saye baat nag moom man damaa jàpp ne ca départ ba la rek bi ngay door am njàng li nga ko sëf rek maanaam foofu lay continuer bu fekkoon da nga ñëw sëf ko lu 10 bu yàggee moom wax dëgg yàlla day roode ci loolu waaye boo ñëwee wax dëgg yàlla yan ko lu oyof it ci loolu lay roode waaw baat daal man loolu moo ci sama gis-gis wax dëgg yàlla
waaw ndeysaan loolu am na mel na moom ma sa wax Baye Moustapha Diop. sax ne baat moom ñàkk jom la def. wax na dëgg de. dina foo ko bàyyi rek fa lay yem. loolu kay moo wér peñ. tubaarkàlla suñ seexu naa. xam naa dañuy yegg rek fi ñuy yëkkale jotaay bi. xam naa bu fekkee am na question boo xam te ne doon nga xaar ñu laaj la ko de laaj ñu la ko tamit. bu ko defee rek nga baaxee ñu ko. waaw xam naa question yi kay daanaka moom ban na sax moom nga xam naa duñu def loolu ñaan rek. xasida yi nga xam ne moom la na fi sëriñ bi bàyyil. ndax sëriñ bi wax dëgg yàlla dafa batale woon. batale gi nag mooy li may faral di wax naan moom Sëriñ Tuubaa ëllëg ku layoog moom mu yaay la. ndax bu dee jëf na nu gis bu dee waxit wax na nu dégg. waaw bu dee mbind mit bind na ba fi. kon nag ëllëg yaakaar naa lay amatul. yaakaar naa xasida yi moom ku ko topp ndax mooy tànk sëriñ bi te ay tànk moom boo ko toppee lu mu yàgg-yàgg di nga gis jëm. kon nan ci ne rek. bàyyi sunu jëm ak sunu lépp sëriñ bi. xam ne sëñ bi ñun sunu lépp moo na ko yoral. ñun moo nu yoro sunu àddina moo nu yoro sunu alaaxira. man nag li ma faral di wax gars yi dama ne man moom Sëñ Tuubaa dong laa bëgg moom laa gëm. ku may àndal it wax dëgg yàlla ak noo man di sant ak foo mën di dëkk ma gis ngay oyofal Sëñ Tuubaa dama la fay bàyyi man jàpp Sëñ Tuubaa. man wax dëgg yàlla foofu laa nekk moom daal li may soññ sama bopp moom laay soññ ku lu ko jàngat xasida te tolloog man génération nan gën a waggar xasida rek gën ko jàpp xam ne amuñu lu dul moom ndax nit ki su amee valeur boo xam ne ñi ko bëggoon bari na loolu te mënuñ ko am ñun suñu borom baaxee na ko nu am ko nan ko fonk te xam li nu am li ndax sëñ Murtala mo Sëñ Tuubaa dafa mas a wax ne xasida yi ndëndam buur la kenn du ko tëggal baadoo la daan ne defal ko yëfar bi ko bëgg sax moo gën defal ko jullit bi ko bëggul daan ne nan leen di jox lu ko jar ngeen door koo def sëñ Saaliwu Mbàkke ba diggaa ci làmbañam mu ne xasida yi de Sëñ Tuubaa newoon na fu nu koy yàq dara du fa yàqoo te ñooñu lu ñu wax dëgg la waaw kon daal nan gën a waggar xasida yi gën ko fonk rek di ñaanal suñu xalifa bi Cheikh Mountakha suñu borom gën ko fay yàggal ndax moom day wax dëgg yàlla ku dégg ay kàddoom ku dégg jamono bu ci nekk li may wax nga xam ne kii moom ku tege la wax dëgg yàlla ku nekk fi Sëñ Tuubaa bëgg la jamono bu nekk wax dëgg yàlla wanuñu bopp moom sëriñ bi rek la ñuy wan ñu ñu ànd ceeg moom di ñaan mu gën fay yàgg gën a wér ba lim naalal Sëñ Tuubaa lépp suñu borom matal ko sëñ Cheikh Jëmb Fall mii di xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall moom itam comme noonu rek ñaanal ko moom itam mu gën fa yàgg ba ndigal yi nga xam ne sëñ Muntaxa da ko koy yenn moom itam mu maanaam suñu borom gën ko defal kàttan gu mu ko àttane rek ba saa su ko yenee rek mu daan boobu ndigal ci barke Cheikhul Khadim di leen ziare yéen itam di ñaan seen site bii nga xam ne mooy Siweul TV Siweul TV yàlla na daj àddina bépp amiin yàlla na suñu borom defal leen teraanga ju yaatu ju murit yëpp xaj ci barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax dëgg yàlla li am na solo lool am nañ contentement ci émission bi bégg nañ ci lool ñi ngi sant ñëpp di ñaanal kullu jàngkat nag suñu borom defal la jàmm fa nga nekk di jaale sëñ Cheikh Fall Xataaba waajuram bu góor boobu di sëriñ Cheikh Mbacke Fall noo ngi koy jaale waajuram boobu ñaan suñu borom defal ko ak njëggal barke xasida yi jërëjëf sëñ Abdou Wahab jërëjëf sëriñ Cheikhouna Samb di nuyu bu baax mbokk ñu doon topp fii ci seen site Siweul TV ci jotaay bi am solo bi da xasida yi di nuyu mbokk ñu seetaan fii ci réew mi ak bitim réew yëpp rek di ci beral nuyoo ëttu waa Sëriñ Samb ak mboolem daara yi nga xam si ne taxaw nañu ko ëtt bi di topp jotaay yi sëñ Cheikhouna xam naa benn question bu fàccaatoon ci commentaire yi mooy naka ngeen gisee daaj yi nga xam si ne moom la kuréel yi jël léegi ci daaj yi nga xam si ne moom la lu mel ne sëñ Moussa mu daan jàng wala sëñ Abdou Khadir Sey waaw jërëjëf sëñ Abdou Wahab Dia waaw loolu moom ak cant la rek ndax it wax dëgg xasida moom xasida la rek muy ni ko jànkat aw bi di jànge ak jànkatu kuréel bi ndax ki ko bind kenn la ñun dañuy nettali rek ñun ñëpp te loolu yëpp it li waxee sëñ Tuubaa ji moo dikkaat rek sëñ Tuubaa ne woon na sama tey ju nekk day gàccal sama démb kon lii yëpp bokk nañ man sama gis-gis daal mooy dafa daa bokk ci lii gën a yaatal mbiram sëriñ bi rek ndax jamono bu nekk daal faaw sëñ Tuubaa moom jamono bu nekk faaw mu am lu bees loo xam ne day juddoo ci biiram te dafa lii mooy loolu rek wax dëgg yàlla ñoom it ni ñu koy defee wax dëgg yàlla am na solo lool wax dëgg yàlla jëluñu ko yàq ko dañ koo jël gën koo defar kon nag wax dëgg yàlla kullu kuy jànkat aw it dañ cee kontaan rek di gën cee bégge rek ndax jànkat aw it ñoom itam dañuy déglu li waa kuréel di way ñoom tam ñu koy jël di ko way
kon nag wax dëgg yàlla moom ñaan lépp yokk rek barke xasida yi. tabarkalla jërëjëf sëñ Cheikhouna jërëjëf mbokk ñu doon topp fii ci Sen Siweul TV jataay baa ngoog ñu feggoo woon ak sunu càmmooñ sëriñ Cheikhouna Samb xam naa rek dañ koy bàyyi rek mu tàggatoo nuyu ay mbokkam bu ko defee ñu daal di def ñaan jataay bi incha allah. jërëjëf sëñ Abdou Wahab waaw maa ngi nuyu sama wasila sëriñ Dame Mbacke ibnu Cheikh Mourtada di ñaan sunu borom gën ko fa yàggal moom itam ba li mu yéenee jëfal maamam Cheikhul Khadim mu jëf ko ba mu mat. di nuyu it sunuy waajur mooy bu góor ak bu jigéen ñaan sunu borom yàggal leen ci sunu kanam loolu ba yéene ji nga xam ne am nañu ko ci seen jëmm yi ñun tam sunu borom def nu matal ko. bi barakat Cheikhul Khadim di siyaare sama kuréel bi nga xam ne ñoom laay àndal foo mën di jëm ci àddina buñ tuddee sëriñ Baslam sëriñ Pape Ñing sëñ Mortala Mbay sëñ Majaw Samb sëñ Ibrahima Samb sëñ Lamine sëñ Ablaye Touré sëriñ As Mbay daanaka sëñ Abdou Ndiaye sëñ Baye Cheikh Mbay sëñ Xaadim Mbay ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di beral ziar ndax it wax dëgg yàlla mënuma leen a fay mën naa ne mbir mi wax dëgg yàlla bu nee ba àgg fii garage ñooma ndax kenn mënul dara moom sëñ Abdou Xaadir nee na jàmbar amul kuñ dimbalee am wax dëgg yàlla yëngu bi ñoo ci jàpp ba mu àgg fii tey wax dëgg yàlla fu ne noo fay ànd di dem lépp di rafet maa ngi ñaan suñu borom defal leen jàmm ñoom ñëpp bi barakat Seexul Xaadim di leen ziar yéen tam bu baax a baax jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Cheikhouna Samb jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne baaxoo ngeen di topp seen site Siweul TV ci réew mi ak bitim réew loolu moo doonoon jotaay bi tey muy seen émission ëttub xasida yi ñu àndoon ko ak Serigne Cheikhouna Samb di leen jox dox daje ci beneen jotaay ak beneen jàngkat incha allah.